tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seen i xibaar. jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañ ñu koy topp saa su ne ci seen chaîne bi di Buzz MTV Sénégal ginnaaw bu ñu leen nuyoo ba noppi nag dañuy desandi ci njiitum réew mi son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag la mu yaakaaroon ne moom lañ ko doon teeroo ca dëkk bu sell ba di Touba Mbacké nag mujjul am bu ñu sukkandikoo ci xibaar bi nga xamante ne rek daat nay am moom si jëmmi boppam rek ginnaaw bu mu ñëwee nag ci dëkk bu sell ba di Touba Mbacké nag tuuti rek la fa daal di fekk te ñoom fa fekk nag ñoo ngi doon jot a tudd turu kii di Ousmane Sonko mi nga xamante ne rek moom mooy président pencum ndaw réew mi bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne rek daat nañu koy am mel na ni rek njiitu réew mi dama fa daan duggee ak bi yoon daat nay wuute lool mu nekk ay xibaar yi nga xamante ne daat nañu koy jot ñu fàttali leen nag ci boobu lee tukkib nemmeeku ki nga xamante ne rek moo fi nekk xalifa général des mourides di sëñ Mountakha Bassirou Mbacké yal na fi yàgg lool te wér dina daal ma ngay sàkku ci njiitum réew mi daal ñu jéem a xool naka la ñuy booloo doon benn bu ko defee rek jàmm mën a sax dàkk ci réew mi moom nag daat nay fàttali que ne réew bu Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk kon nag nañu dox ci jàmm jox ci lépp loo xamante ne rek dafay indi stabilité réew mi comme nañu amee suñu valeur suñu cosaan ak suñu aada nag mu nekk mbir moo xamante ne bu ñu war a sàmm la doon ay kàddu yi nga xamante ne rek daat na ko koy baaxee ginnaaw tukki nemmeeku bi nga xamante ne doon na ko amal foofa ca dëkk bu sell ba di Touba Mbacké ba tey ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu nag dañuy daal desandi rek ci élection yi nga xamante ne rek ñu ngi koy amal ci bopp secrétaire général bu organisation des nations unies mu mel ni rek ñay laaj nag boobu les postes daat nañu bari lool bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne rek daat nañu koy am nag ki nga xamante ne daal moom moo bàyyeekoo foofu ci diwaan bu Ouganda daat nay fësal nag candidature am moom monsieur Olata Ontono ci dossier boo xamante ne rek jot na ko jébbal mission permanente bu wetu Nations Unies nee na daal bëgg na rek nekk wala sax bokk ci ñi nga xamante ne rek tey jii ñoom ñooy xëccoo bopp secrétaire général bu organisation des Nations Unies ba tey ci wàllum xibaar bu ñu jógee foofu dañuy desandi ci kàddu yi nga xamante ne rek Omar Aussi Sow daal dina koy yëkkati moom ma fi nekkoon ancien conseiller bu Macky Sall ñu gën koo xam ci turu Omar Sow nee na daal réew mi nga xamante ne rek démb tey jii moom lañ doon xas ak a saaga ak a def ay xaritoo wala sax ak wax lu la neex tey nag mu bëgg a ñëw rek déposé wu protecteur ci ginnaaw discours nekk na mbir moo xamante ne rek amalul soxla wala sax amalul njëriñ askanu Sénégal ndax ñoom si seen jëmi bopp rek dañoo campagne ba dagaan baatu askan yi bañ teg leen ci bopp nguur gi kon nag li ñu war a tontoo nag mooy fexe rek ba jafe-jafe wala fi nga xamante ne rek foofu la askanu Sénégal doon leen xaaree ñu daal di fay fekk moo gën nag ñu yëkkati yenn discours yi di kat yi nga xamante ne daal na ko yëkkati moom Omar Sow daal di koy daraja la njiitum réew mi son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñu desandi rek ci xibaar yi nga xamante ne rek daal nañu koy ubbi ñeneen nag askanu Sénégal population bi téeméer boo jël nag ñaari ñu ngay dund ak jàngoro bi ñu dippee hépatite C mu nekk feebar boo xamante ne rek bu chronique la doon xibaar yi nga xamante ne daal nañu koy am la ñu desandi ci élection locale yu 2027 nag mandat maire yi nga xamante ne rek taboon nañu ko leen niki 23 janvier 2022 nee nañ nag niki 23 janvier 2027 bi la war a jeex njiitum réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag war na jël ab décret ngir ñu waajal élection yi laata rek 23 janvier 2027 doon xibaar yi nga xamante ne daat nañu koy am la ñu desandi rek ci acte contre nature wàllum lesbianisme nag nee nañu daal jàpp nañ ci ab xale boo xamante ne bu siw la ku ñu xam turam lool ci réseau bi nga xamante ne rek wàllum lesbienne la ginnaaw bu ñu koy doon opéré ci diggante Dakar ak Thiès daat nañu màbbal boobu les réseaux ñi ko màbbal di brigade de recherche bu Kër Massar bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne rek daat nañu koy am na ci koo xamante ne ku siiw la ñu nekk koo xamante ne ku ñu ràññee la daat nañu koy teg loxo ci boobu les dossiers ba tey ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu dañuy desandi rek ci justice ginnaaw nag bi mu yëkkatee ay kàddoom daal di koy darajaale foofu ca cour pénal international bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne rek daat nay am nag càdd ci jëm boppam daat nay fas yéene rek génn ci cour pénal international ginnaaw ba mu gisee ne rek juridiction bu nu mel efficacité bi nga xamante ne rek moom la waroon am ci nu ñu traité dossiers yi dafa daal di yéex waa moo waral nag mu génnee boppam ci fi nga xamante ne rek moom mooy cour pénal international di CPI doon xibaar yi nga xamante ne daat nañu koy am la xibaar bu nu mel nag ñu ngi ko daal di biral niki tey jii mook ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru juillet ci atum 2026 doon xibaar yi nga xamante ne daat nañu koy am la ba tey ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu dañuy daal desandi rek ci mbërum géejawaay bi
di ñaam bu ndaw daat nay daan jël bu set wecc ki di Tapha Mbeur ni ki démb ci dimanche yem ak ñaar fukki fan ak juróom-benn ci weeru juillet ci atum 2026 foofa ci arène nationale mel nañ rek daat nay wane li nga xamante ne rek moom mooy ak dooleem ak li nga xamante ne rek moom mooy njàmbaarte fam di ko ñaanal rek ndam bi daal di koy jik bu baax a baax. ba tey ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu dañuy daal di desandi rek wax ci màggal édition 2026 lu toll ci juróom-benn million visiteurs lañ wax ne rek ña ngay teew wala sax dinañu teew ci dëkk bu sell ba di Touba Mbacké bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne rek daal nañu koy am boobule màggal ñu ne ma ko amal niki ñaari fan ci weer bi ñu nekk nag ña ngay xarandi rek lu toll nag ci juróom-benn million visiteurs yoo xamante ne rek war nañoo teew ci dëkk bu sell ba di màggalu Touba ñu leen di ñaanal rek màggalu jàmm ak salaam. ba tey ci wàllum xibaar bu ñu jógee foofu dañuy desandi ci wàllum politique nag président parti Pastef di Ousmane Sonko ma ngay sàkku ci militants yi nag ñu ànd ak dal gu mat sëkk ndaxte nag bu ñu jéemee def dara rek wala ñu wax dara dañ koy déstabiliser te nekk na mbir moo xamante ne rek ne daal ma ngay sàkku ci militant bu ñu tontu benn provocation jëmale ko nag ci boobulee partem doon xibaar yi nga xamante ne daat na koy fësal ci tournée bi nga xamante ne rek doon na ko amal niki démb ci diwaan bu Kaolack ak li ko wër. ba tey ci wàllum xibaar bu ñu jógee foofu dañuy daal di desandi rek ci wàllum justice ab fausse infirmière d'état bu wóoyu ci turu F Balde atam tollu ci ñeent fukki at nag la ñu daal di teg loxo ci bërëb bu ministère de la santé bokk na ci lu ñu koy toppee association de malfaiteurs faux ak usage de faux ak écriture publique jamono ji ñuy wax nag yoon daat na koy teg loxo doon xibaar yi nga xamante ne daat nañu koy am la ñu desandi rek ci kii di Eva Tra moom si jëm boppam rek daat na yëkkati kàddoom ginnaaw natt bu tiis bi nga xamante ne moom moo daal di daal ca kawam nag nee na daal moom si jëm boppam ay defkatu ñaawteef ñoo ñëw ca këram daal di jël lépp loo xamante ne rek lu am valeur la daat nañ koy yóbbu waaye nag daat nañu yóbbu quantité or bu toll ci 13 millions de francs CFA yoo xamante ne rek ay defkatu ñaawteef ñoom ñoo ko daal di amal foofu ca këram doon xibaar yi nga xamante ne daat na koy biral. ñu desandi rek ci politique njiitum réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye daat nay officialiser lancé nag parti politique bu boppam di peeko kiiraay moom nag les patriotes républicains ni ki samedi ñaar fukki fan ak juróom ci weeru sulet ci atum 2026 la ko doon amal foofu ca diwaan Poking Fat Place doon xibaar yi nga xamante ne daat na koy am la ñu desandi rek ba tey wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun nag caractère moom moo daal di wàcc rek ci réew bu Sénégal ginnaaw génn ko àddina professeur Babacar Mbaye Ndak mi nga xamante ne rek daat nay dëddu àdduna ci guddik dimanche yi moom ñaar fukki fan ak juróom-benn ci weeru juillet ci atum 2026 nag niki tey ji lañ ko jébbal borom moom foofa ca diwaan bu Ndakaaru di mastaw ay mbokkam di ko ñaanal yàlla yërëm ko te xareel ko aljana. ñu des daal di koy jeexalee nag foofu ca diwaan bu Mbuur mbir mu doy waar moom fa daal di am nag ab wujju moom moo daal di wàcc ab xale bu jigéen moom moo daal di matt rek wujjam ba yóbbu li nga xamante ne rek moom mooy lexam bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne daat nañu koy am nag wujj bi dafa daal di tas daal di ñëw ca kër ga ngir roñ nag ay bagage am ci naka ne la daal di jël nag ab télé ci la ko wujjam bi daal di rek songee ab xeex daal di koy matt ba matt li nga xamante ne rek moom mooy ngam bi moom blessé bi nag daat nay def li nga xamante ne rek moom mooy visite médicale daal di ut nag certificat am ba noppi porte plainte jëmale ko ci ki nekkoon wujjam yëfi nag ca commissariat central bu Mbour la teeree ji jamono ji ñuy wax nag daal nañ mujj ba fukki junne yoo xam ne da koy fay daal di koy daan ñetti weeri kaso yoo xamante ne rek dafay ànd ak sursis du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar jërë ngeen jëf ci ànd bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification yi ngi dara bañ leen raw